Serigne Cheikh Konté ñëpp ràññee ko ci réew mi muy le grand marabout traditionnel nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee nga xam ni yàlla mooy maye yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare ba réew mi yëpp xam ko feebar bu la jaaxal lu mu yàgg boo jëflanteeg moom feebar ba dina la bàyyi feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram li si xaar gi nag ëy la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg jàppale la digal la ay sarax leeralal la sa yoon kenn du Serigne Cheikh Konté dina la jox ay cangat yu baax dina la gunge dina la ubbil sa wërsëg dina la defal kaaraange taxawu la woo leen ko ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93 mbokk yi Serigne Cheikh Konté ngi noonu dimbali jaam yi dong la fi nekk. am naa ci droit parce que lépp ci këyit la man li ma yoon may def naa ko bind naa sama këyit dem naa CNG ne leen këyit bi à signé bugguma ko. kañ tey ci suba fa laa jógee. dem naa foofu ba leen ne contrat bi à signé bugguma ko waa ji na ñëw ñu defaraat contrat bi bu bëggee ñu bëreel ko bu ñu bëreel ko mu jël xaalisam mu yóbbu ko waxaat ak staff bi bu bëggee ñu bëreel ko bu bëggul mu dem yóbbu xaalisam yóbbu contrat am keneen bëreel ko c'est très simple. jarul wax ji di bëri. tontu la lan CNG. non CNG dañ ne ma ni dinañ ko woo dinañ woo manager bi ne ko sa mbër nee na li nga signé bëgg ko c'est très simple mais du question que ni. kon Zarko dafa mel ni dàqul waxtaan diggante ak Jamaïcain. non yow man bañu ma bëre bi mais tem niñ ko defee man moo ma neexul. mais bañu ma new ma du ma bëreel Jamaïcain. yaa ngi comprendre new ma aas du ko waru ko woon signé. mais dañ ko waroon même bu ñuy dem di ko yooyu nan ngay régulariser combat mbër naka ngay régulariser combat mbër bi di ko yëg ci internet bi wala manager bi yàpp mbër bi yàpp boo xamante ni du ko informer ne ko maa ngi dem régulariser sa combat. loolu ban sport la am. ok am na solo léegi Fatma. des na. yan proposition nga amee ci Gaston Production. am na ñu jàpp ni loolu moo tax mu nga change. proposé nañ la Bombardier ak Coen fay nañ la ci 90 millions loolu moo tax nga change. non du loolu sax. nekkul sax loolu man. mais Lamine man mun naa bëreel Gaston bëreel Jamaïcain mun naa leen bëreel ñoom ñaari ñëpp ça n'a rien à voir ñaari contrat yi bokkul sax kee le 4 août la des na 4 xaw ma 5 mois 6 mois kon du kii le 28 avril kon am ñoom ñaar amuñu benn problème amuñu benn mais moom bi mu may jox xaalis man maa ngi ci contrat wu Gaston nañ waxante dëgg vendredi kon Jamaïcain bi muy signé aval bi moom ak su aas boobu man maa ngi ci contrat wu Gaston. est-ce que yow réeroo Jamaïcain kon. non moom mais moom xam na ko ba ma koy wax. parce que moom xam na ni maa ngi ci combat loolu moo tax publié wul combat am. waaw mais yéen tamit du ngeen xalaat tuuti. mais Jamaïcain moom non déedéet déglu ma rek. Jamaïcain jour bi muy publier combat am. boobu man ba tey maa ngi ci contrat wu Gaston. parce que defaguma sama dernière face to face. kon Jamaïcain moom na ressaisir na delloo si waat xelam. na delloo si waat xelam te wàññi wax ju bari ji muy wax li wax ju bari ji muy wax amul sens. mais tamit mënul jëlee xaalisam wax dëgg yàlla. déedéet mais man ma retourné ñëw bëree la man ak bébé Diène parce que wax nañ ko man ak moom ba pare. d'accord c'est incomprendre loolu moo ci ëppoon sens mais moom bu ko defee woon noonu toog dal ba pare di wax ak man ci lay maanaam dina am combat bi. mais moom ci boppam moo weer boppam moo jaay boppam. moom Jamaïcain ci boppam. moo weer boppam moo jaay boppam. attends léegi Fatma. est-ce que Zarko bu affaire yi continuer nii di dem du dem ba promoteur yi xaw a. ragal tuuti moom. mais dut ci lan. ragal comme lan le cas de Diène Kaïré Niang Ndaw le cas de Niang Ndaw. non mais yow xam nga ce que vous avez pas compris que ni promoteurs yi. du ñu ay ngaaka du ñu ay seer. bu ñu demee bay dugal seen xaalis ci benn produit ay millions. dalay leer ni loolu produit yu njëkkante la. te Zarko yow yaa ko wax far bu jar produit yu njëkkante la képp ku ci nekk bëgg nga ci tax rip. même boo ko tëggul bëgg nga ci tax rip. est-ce que yaa ngi comprendre. kon donc moom loolu coow lii moom moo ko ci dugal moom. moom moo ut coow bi pour am coow moom. parce que xam na ni tëgg combat yi mu jot a tëgg yëpp coow bi mu am musu ko am. yaa may dégg jam nag yàgg naa tëgg waaw yow mu ngi soog a tëgg combat am coow yow combat yow coow musu fee am yow combat yi Zarko bëriwul yëpp amul jam coow ko topp na dama la combat yi Zarko bëriwul yëpp amul coow léegi yooyu yëpp ay combat tànn biir la kii combat cant la léegi jël nañ fi la Max xarit Mbargane moom mu ne jot na
avance su Gaston Mbengue pour combat ak Zarko. waaw mais loolu moom la concerné. mu ne jot na avance su Gaston Mbengue pour Zarko bëre ak Quench le 28 avril yan leeral nga si mën a jibi mi ngi Touba man damay bàyyi ba jibi ñëw Touba wax ma li mu may wax. Kazu Rajab ba jógee Kazu Rajab ñëw na. jibi ñëwagul suba lay ñëw. bu ñëwee bu ne ma jël naa gas kii Quench ma ne ko yaaram kàllaa na egg si. mais Zarko nag. kese dañ ñu teg xel xam nga teg mooy. Zarko ñun mënuñoo nekk si làmb nga nekk si làmb. jël avance Quench nga xam ñu xam. non dama ni la non ma jël non déglu ma waaw damay déglu ma ni la dama ni la man avant may dem rek Gaston Makan jox na ma beneen avance boo xamante ne xamuma kan laa. mais kon 3 avances yi Bombardier Jackson Quench 3 avances yooyu fu mu Bébé Diène waaw ak Quench waaw ñetti avances yooyu da nga koy dëggal. waaw yow man lu ñëw ma jël. mais jël nga 3 avances. te dafa tuuti. ah ok kon donc confirmer ni da nga jël 3 avances. non jëluma 3 avances de 2 avances laa jël. ah pour l'instant. 2 avances laa jël pour Gaston. d'accord waaw leer na. 2 avances. laa jël. avance yooyu bi ma koy jox boobu man maa ngi dem Gambie. c'était le 2. d'accord. ok léegi waxtaan bu amee. mu dox ci diggante Jamaïcain ak Makan parce que ñoom ñëpp xam nañ ne ay frères lañ. mun nga bëree le 28 avril sa diggante Quench. le 4 août nga bëree Jamaïcain sa diggante Bébé Diène. est-ce que yow le 14 bi sax mun naa bëreewaat. d'accord. non tontu rek 28 avril. déggoo man mun naa 28 mun naa 4 mun naa 5 mun naa yëpp. non mais est-ce que pare nga pour bëreeg waaw yow da xanaa dégloo sama début waxtaan. xanaa dégloo début bi. dama ne la Jamaïcain bu daloon àndoon ak dal. moom man dama koy bëreel te moom man bañu ma ko bëreel. Zarko ku joxe million ak tiit. waaw mais looy tiit xam nga lan ngay tiit. yow balaa ngay tiit yow booy tiit da ngay fekk ni. booy tiit da ngay fekk ni yow ki nga jox sa xaalis. wóoluwul boppam wala dafay ragal wala day xalaat wala day dute wala dafa bëgg bàyyi. man su ma bëggoon bàyyi benn contrat ci contrat yi. xam naa li ma ci yoon may dama koy dem def. est-ce que yaa ngi comprendre malgré dugal naa kii lettre CNG. dugal naa fa lettre de. mais même CNG bu ñu woowee Jamaïcain pour ñu négocier ñu waxtaan. mu xool date bu normal dama koy jëlal combat bi. d'accord man nekkuma newul kan ni dama jël xaalisam rek après pare naa ba damay toog seetaan ko du ma def dara. kon donc jël nga xaalis Jamaïcain. non jëluma xaalisam mi ngi nii. xaalis dëggu ma la dañ ko naroon delloo avant bi ñu régulariser combat bi. si la Jibi Samb ne nañ téye xaalis ba ma ñëw. d'accord ñu soog ko régler mais nekkul dañu jël xaalisam xam nga après moom dañuy xaalisam day sànku nit. non Jibi Samb ngay xaar. sëñ bi dama bëgg nga dugal sa boobu lenn. Zarko du lekk riba. man damay ñàkk jëriñu man du ma lekk riba. léegi Quench bi léegi Quench bi nag. dama gis Garga 2 mu ne àndut ak ñaaw ndaw ni mu bëri ak yow mu ne Zarko boo ko bëggee daan da nga koy wan ne da nga ko ragal ba pare nga araftu ko si xeex bi. ka ma wax loolu. Garga 2. mais ko xalaatam wax kooku sama élève la maa ko jàngal. acca lan ngay tàggatoo. balaa tàggatoo benn booy tamit wax na fi muy Caatu Yoof nee na booy yi ngay may sens. dañoo nooy nee na dañoo nooy da ngay tànn booy yu nooy rek di leen may sens bis boo ko mayee sens di nga xam ne yaa ngi doog a daj biir nga tontu ci loolu doog a tàggu. non man yow wax dëgg yàlla nag waxee mu wax dara damay déglu rek moom dañ koy ñaane yàlla rek yàlla na egsi foofu la de Caatu Yoof waaw mais garaawul sori yëpp ni ñëwee rek yow xam nga man moom wax dëgg yàlla nag man moom amu problème adversaire man moom waruma mbër bu daan 10 combat waruma mbër bu am 10 défaite man damay ñëw mu jar ko nga bëree daan tegle samay victoire yu leer ba jël roi des arènes man loolu mooy sama objectif mais pas ay kii laa war a bëreel kii maa ko raw kii raw man raw ma kenn maa jël ndaare damay bëgg jël paye loolu noonu la fa demee man mbër buñ ma proposé ñu fay ma wax ak staff bi fay leen lu ko jar man damay dem bëree. te mooy li ñu sa maître jóge na Màkka de nga jaare foofu tàggoo. su koy sama maître. Alaaji Duudu Lo waaw maa la sama maître la. Imam waaw dolli ñaan rek na coow li gën a bëri na tuuti na nag dégguma dara fii ay ñetti caméra fi nekk ay ñeen ñaanal coow bi gën a bëri lii dafa tuuti. yow ñaanal ma may am coow rek ak histoire di am ñu may jël di ma woo
man loolu rek laa lay sàkku man moo may kon yaa ko créé événement naar laa judd événement naar laa judd moo tax nga créé man jam sa xarit jam si dama ne la yow loo am ci jàmm na nga ko téye man ay laay dox ci ay kese képp donc kon da ko doon ruube ni non ruube moo ko de dama koy xamal dëgg ruube moo ko de moom li mu def nii yëfu ki naka sa xandang la na jaar fu mu doon jaar voilà maay sant nag l'ensemble zone 7B ñëpp bàyyiwuma kenn waa Daaru Salaam waa régional entente de Grand Yoff waa AFA ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxaw bi Yves Baraay ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn ñoom Ibra Seck DG carrière Cheikh Oumar Anne ñu ngi koy sant bu baax a baax madame Biliba ñu ngi koy sant bu baax a baax madame Ba aussi cité millionnaire ñu ngi koy sant bu baax a baax c'est comment dirais-je Moussa Koné ñu ngi koy sant bu baax a baax jàpp na ci combat bi Ngaka Blindé kontaan nañ ci yow bu baax a baax ci conseil yi et tout Ndeye Gueye kontaan naa ci yow Balla Gaye mille merci Balla Gaye ba Zal Touré borom benn bët Balla Gaye benn bu nga xam nga na nga may wax Balla Gaye bon Balla Gaye nga xam na nga xam beneen Omar Sakho séeri buri bàccali ngay sant maa ngi koy sant di ko bàyyi gërëm ruube waaw lu ma ruube ma lay wax dëgg may sant sama sant nga ne ma ruube Omar Sakho góor gu dëgër jàpp na si combat bi waaw Ahmed Seck katal yow la may wax loo Ahmed Seck Ousmane Sy Diasner turam Alpha Toro borom linki Laay Zarko Baye Gile Amiru ndem si yàlla na ko yàlla xare aljana ñoom Ado Bàcc Lamine Géwél Abdou Bàcc Mason Ousou Mbale Lamine Baara Vie Ngolo di ñaanal sama doom Vie Ngolo combat bi yàlla na ko yàlla defal ndam ak écurie Grand Yoff yëpp baari doomu Grand Yoff Serpent Noir Zil yéen ñëpp écurie Père Diaw ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax di ñaan nag suñu relation bii ñu am ak ñoom yàlla bu ci cat dugg yàlla nañuy eggaleeg suñu sago parce que écurie Père Diaw mooy écurie Grand Yoff mbooloo benn la sama raq bi Fourière ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn maa ngi kontaan ci ñoom T-Max ñoom Góor Fit Nandi Fall mobile 2 mobile 1 professeur Mané ñëpp mbër yëpp bàyyiwuma kenn ñoom xam nga papa ñoom Yves ak sama copain jam boobo jam avocat Dib ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax Samba Sunu Ngom la chef de tambour major kontaan nañ ci yow bu baax a baax baaxum ar baaxum Mbagnick ñoom ñëpp Issa Met Sey ñu ngi kontaan ci ñoom victoire bi nag victoire kii la nu mu tuddati kii déedéet Seck jaamu gën moom Abdou Seck moom victoire bi walaay Pimpi ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax Omar Ngala boobu si ñu ngi kontaan ci yow Angèle Fall ñu ngi kontaan ci yow professeur Sidibé ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax ñëpp ñu jàpp ci làmb ji ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax bàyyi ñu kenn di xam nga tàllal loxo nag Daaru Salaam pour ñu ñëw sponsoriser Zarko numéro 1 sponsor numéro 1 mooy Daaru Salaam ñu ngi leen di xaar nag afa moom mooy loolu foofu loolu sama kër la ci laa bokk di siyaar di ñëpp onon bandiraɓe haalpularen on jarama Allah jarama min beltimon feewi Allah dokki men victoire belɗo keɓene joni noon min heeɓi combat ji ɗi gandanɗa jottaki taw par so jottima tan onon bandiraɓe foof ma on nandum ñagane men kala to biddo mbimami goni yo daɓɓane men duwa Allah dokku men combat ji ɗi ha men jetta roi des arènes o inchallah di sant sama mbokk njaagoy séeréer yi baynunkay joolaay ñëpp bàyyiwuñu képp bépp xeet boo xam ne mi ngi zone 7B de Grand Yoff rek ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax jaa ngeen jëfatee Serigne Cheikh Konté ñëpp ràññee ko ci réew mi muy le grand marabout traditionnel nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee nga xam ni yàlla mooy maye yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare ba réew mi yëpp xam ko feebar bu la jaaxal lu mu yàgg boo jëflanteeg moom feebar ba dina la bàyyi feebar
feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram listixaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg jàppale la digal la ay sarax leeralal la sa yoon kenn du Serigne Cheikh Konté dina la jox ay cangat yu baax dina la gunge dina la ubbil sa wërsëg dina la defal kaaraange taxawu la woo leen ko ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93 mbokk yi Serigne Cheikh Konté ngi noonu dimbali jaam yi dong la fi nekk.